لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn muy numéro 226 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci histoire yaay Maryam alayhi salaatu wassalaam nekkoon ci bind yiñ mën a tiire ci histoire am bu fekkee ne dañoo bëgg a bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala bokk na ci liñ ci mën a jànge ba tey moo di ne ndekkat boo bëggee doon xaritu yàlla dangay nangoo nag fop sa bopp rek daw jëm ci yàlla nga xam ne lii nit ñi di def tey doo doon xeetu nit ñooñu mooy nit ñi nga xam ne dañuy daw jëm ci àdduna ba mu ëpp seen waxtu lu ëpp ñu di ko def ci mbiri àdduna rek nga xam ne daal day mel ne daal borom bi moom moo gën a tuuti ci luñ koy jox li ci ëpp ci seen waxtu daal ci seeni mbiri bopp lañ koy def ñenn ña di ko def ci ay mbir yoo xam ne sax yu dagan la waaye nag dañ cey ëppal ay mbir yoo xam ne dagan na moom waaye dañ cey ëppal masalan toog ci ay jataay di coowaloo rek nga gis ñu cey def waxtu woo xam ne wu ëpp la ndiki noonu ay yeneeni mbir yoo xam ne daga na nit ki di ko def waaye ñu la ëpp ci seeni waxtu ci yooyee lay dem ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala kooku la ëpp ci waxtoom moom boromam moo koy moom man nga ne sax waxtoom lépp boromam moo koy moom lu waral loola moo di ne moom boromam moo ko gën a itteel lépp lu koy itteel moo ko gën a ñor lépp lu koy ñor am ngërëmam daf koy jaral lépp loolooy tax nag waxtoom lépp sax la koy jagleel ne benn mi ngi ci ak julli kooka mi ngi déyanteeg boromam mbaa mi ngi tudd yàlla mi ngi déyanteeg boromam mbaa ma ngay sàkku xam-xam mi ngi jaamu boromam mbaa ma ngay jàngale xam-xam ba ma ngay jaamu boromam mbaa ma ngay digle lu baax
mbaa muy tere lu bon mbaa ma nga ca faj aajoy nit ña wala boog ma nga ca ab liggéeyam boo xam ne ca lay wute alal ju leew joo xam ne moom lay dunde te loolu ci boppam ak jaamu yàlla la ba ci sax jamono ba muy lekk ma ngay yéene ne lekk gi kat daf koy def ngir jaamu ci borom bi tabaaraka wa taala ndax ci lekk googu ci lay mën a dëgëre ba mën a jëmaat ci geneen jaamu yàlla xam ngeen ne ku lekkul léegi nga daal di néew doole ba ci buy nelaw ma ngay def askaaru naw mu ya mooy ñaan yi ngay ñaan bala ngaa nelaw ca loola lay nekk ba heure nelawam jot mu daal di nelaw te nelaw yooyu ma ngi ci yéene ne pour mën a jugaat jëm ci ak jaamu yàlla la mën a jug ngir qiyaamul layl bu ko defee dañ nelawam yooyu yàlla bindal ko ay tuyaaba lépp lu muy def ma ngi cay wut ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala buy dox ak mbokk kooku jaamu yàlla la gu ko yàlla digal buy seeti mbokkum jullitam mu feebar wala jëmmi rek seeti sa mbokkum jullit ngir bëggeel goo ko bëgg ngir yàlla loolu yëpp ak jaamu yàlla la bu ko defee nit kooku nga xam ne daa bëgg a doon xaritu boromam day mujj léppam yàlla la koy jox waxtoom yéppam yàlla la koy jox yi dagan yi sax bu koy def da ci am yéene jaamu ci borom bi tabaraka wa taala yéene am ci tuyaaba yéene am ci ngërëmal borom bi ci def gi mu def lu borom bi tabaraka wa taala daganan loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa fi bud'i ahadikum sadaqa kenn ci yéen sax buy joteeg soxnaam loolu sarxe la ñu ne ko ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr ndax kenn ci ñun day dikke bànneexam di def loo xam ne bànneex la ci am ba pare di ci am tuyaaba mu ne leen xool leen xanaa bu gisu leen ne bu doon ne def na ko fu xaraam da ci am bàkkaar ñu ne ko akay mu ne leen ndiki noonu bu dee ne daf koo def fu dagan kon di def yi yàlla daganal moo xam ci sëy la moo xam ci ay lekk ak i naan ak i nelaw te fekk la nga ci jublu mooy jëfe li yàlla daganal ba pare jublu ci am ca tuyaaba loolu borom bi tabaaraka wa taala daf la ciy fay kon ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom tabaaraka wa taala day doon ku sàmm waxtoom loolu nag ñi ngi koy jànge ci histoire yaay Mariama alayha salaatu wassalaam yaay Mariama moom waxtoom yépp ma ngi ko daan jeexal nekk ca jàkka ja di jaamu borom bi tabaaraka wa taala moom ci ay julli ci ay woor ci tudd yàlla yooyu ci la doon jeexal waxtoom yépp moom dafa dawoon rek dagg mbir yépp daw rek jëm ci yàlla moom ni mu ci fi mu ci àggoon sax moom daa yéeme nit koo xam ne amooy soxla fenn amooy soxla ca marché ba amoo soxla ca leneen yow daal luy sa métier dem dugg ca jàkka ja fopp sa bopp jox borom bi tabaaraka wa taala di jaamu yàlla rek di julli ak tudd yàlla ak nekk ci mbir yoo xam ne day gërëm loo borom bi tabaaraka wa taala kon loolu day tegtale ne sàmm sa waxtu ci profitoo ko ci jaamu yàlla ba nga xam ne doo sànk sa waxtu loolu bokk na ci liy may nit ki xaritoog borom bi tabaaraka wa taala loolu kuy bëgg a xaritoog borom bi looy ittewoo la mooy fexe ba sa waxtu du dem ci ak neen bu fekkee ne nag dangaa bëgg a xaritoog borom bi ba pare nag fab sa waxtu moom di ko dugal ci lu xaraam kooka moom yaa ngi wàcc yoon wi te yëgoo ko mooy masalan nga ne da ngay xaritoog borom bi tabaaraka wa taala waaye pareegoo bàyyi seetaan film bu xaraam film yi nga xam ne góor ak jigéen dañ ciy nekk di def yu xaraam di wax lu xaraam di sol lu xaraam ak yeneen yañ cay def yu xaraam yépp nga ne da nga fas yéene toog seetaan film yu mel noonu wala jataay yu mel noonu da nga ko fas yéene fekk ak yu mel noonu nga xam ne yi nga xam ne dafa xaraam bàyyeegoo ko yaa ngi cay def sa waxtu loola moom bàyyi ba nga xam ne sa xaritoog borom bi tabaaraka wa taala looy wax la ci saw làmmiñ waaye doonagul lu dëggu ci sa xol bu fekkee ne dem nga ba mu dëggu ci da nga nangoo bàyyi nag yu xaraam yooyu duutoo ci nangoo def sa temps bokk na ci liñ mën a jariñoo
ci histoire yaay Maryama alayhi salaatu wassalaam moo di ne borom bi tabaraka wa taala day du jàpp nit ki mu doon xaritam mu di ko jox yenn wàccuwaay yu rëy ba pare nag du ko jaaral ci ay jaar-jaar yoo xam ne ci la koy nattoo ci la koy yéegale loolu moom borom bi du jëfe mbiram demewul noonu mooy ñëw rek daal di jàpp nit ki rek ne ko léegi bëgg naa la rek léegi kon lépp lu naqari rek duutuma la ci jaaral moom daal sa mbir yépp day neex rek lépp yu jaar yoon rek déedéet moom borom bi tabaraka wa taala sax lu mu gën a jëm ci say mbir ci bëgg la ak gërëm la keroog la gën a mën a teg nag mbir yooyu nga xam ne nag mbir yu diis lay doon ci bakkan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ashaddu nnaasi balaan al anbiyaau summa al amsalu fal amsal nee na ñi gën a tar ci nit ñi ay nattu mooy ay mbir yoo xam ne dafay dal nit ki yoo xam ne bakkanam bëgg ko yu nit ki bañ lay doon yoo xam ne borom bi moo koy teg ngir di xool ba xam moom gërëmal yàlla lu mu ko jaral nee na ñooñ ñi ci gën a tarle mooy ni yonent yi nee na ña ca topp ñoo ca topp maanaam ku la gën le rek moo la ko gën a mettile moo la ko gën a tarle loolu tax borom bi tabaraka wa taala fekk jaamam bu baax bii muy yaay Maryama alayhi salaatu wassalaam fekk jibiram bu baax bi jibir mooy jaam bu jigéen mu daal di koy teg natt bu metti bii mu teg ko natt bu metti bii mu ko teg nga xam ne boo ko dee xool ci natt yu tar yi la bokk nag lool ndax ji njaaloo ci boppam moom dafa diis gann dafa diis ñu ne nit ki yow da ngaa njaaloo loolu dafa diis kooku day yàq deru nit ki yàqin woo xam ne dafay doy waar sax nit ñi fi ñu xoole am njaalookat lu jéggi dayo la mbon gu doy waar la goo xam ne buñ ko jiiñee nit ba nit ñi gëm ko loolu dafay yàq deram complètement waaye kañ lay gën a metti bu dee ni kiñ ko jiiñ moom ku ca set wecc la koo xam ne moom bëggul njaaloo da koo sori mësu koo def xamu ko booba day gën a metti waaye kañ lay gën a metti it mooy bu fekkee ne kañ ko def dafa doon ab jaamukatu yàlla boo xam ne dafa siiwee ci mbaax xam nga ne nit bu demee ba siiwee ci mbaax bis buñ demee ba di ko tuumaal lu bon booba keroog la deram di gën a yàqu te day yàqu ci ñaari côté maanaam der bi day yàqu ci loolu ñu ko tuumaal waaye day yàqu ci beneen côté mooy nit ñi dañuy jàpp ne ab naafeq la mooy dañuy jàpp ne moom kat lii la doon feeñal ak mbaax fekk nag safaan bi lay def looloo tax masalan ñi nga xam ne lu baax lañ leen xamee wala seen der rafet lool ci nit ñi jàppe leen ay nit yu baax bis buñ defoon erreur yu mel noonu nga xam ne dañoo tàbbi ci bàkkaar yu mel noonu fa leen nit ñee xoole du bokk ak ka nga xam ne siiwul ca loola nit ñi dañuy xool ne kii kat ndeke li muy feeñal bokkut ak la muy nëbb fekk sax mën naa am loola amu ci mën naa am erreur la rek parce que nit ku baax it nag dana tàbbi ci yenn bàkkaar yi looloo tax am na ay saxaaba yu màgg yoo xam ne tàbbi woon nañ ci bàkkaaru njaaloo te kenn wérantewul seenu mbaax kenn wérantewul seenu dëggu kenn wérantewul ne ñoom nit ñu yàlla gërëm lañ waaye nag nit moom la yàlla musalul nekkul koo xam ne maasum la seytaane it léeg-léeg day yekku nit ki rawatina lu aju ci wàllu jigéen yu mel noonu moom nit ki bu fekkee ne taxewu ci ni ko boroomam digale ci dagg bépp mbir moo xam ne mën na ko cee yóbbu moo moytuwul mën naa dem ba tàbbi ca waaye nag bu fekkee ne kañ koy jiiñ di ko ci tuumaal moom da caa set wecc ba pare doon ko baax loola moom deram na muy yàqoo day ëpp day daal di doone lu diis gann rawatina nit ña nga xam ne yaruñu seen bopp ba buñ tuumaalee nit ñoom dañ cay wax dañuy mel ne dañ ko yéene di ca ubbi seenu làmmiñ rek di wax rek di dem ñooña dañ ko cay mën a lor nag lor gu méttee métti nga daal di gis koo xam ne moom day jël mbir mi rek fu ne mu
daal di dem tas ko fa wax ko ni diw di ngeen jàppoon ne nit ku baax la di feeñal ak mbaax naan moom day woote ci lislaam wala foo ko fekk muy julli wala boo gisee muy nurulu nit ñu baax ñi ci ak col wala muy guddalub sikkim ndekete woote daal lii ak lii rek la fi def xanaa déggu leen li ñuy wax ne moom la def nee nañ dafa njaaloo nee nañ nangam nee nañ moom nangam yàq deram yàq goo xam ne mar day taali looloo tax kon nattu bii nga xam ne moom la yàlla nattoo yaay Maryama alayhi salaatu wassalaam du nattu bu ndaw de nattu bu réy la bu diis gann natt boo xam ne muñ dëgg moo ci mën a jàllale nit ki bu dee ne yàlla nattoo nag muñ bu réy la laaj natt yu mel nii ku mënta muñ fa muñ mën a maanaam fa muñ gën a dëgëre rek moom bu la ko yàlla tegee ba muy tul moom foofu sax saalit dana ñëw ndax dafa doy waar waaye borom bi tabaraka wa taala day nattoowu ko yaay Maryama ndiki noonu yeneen jaamam yu baax yi nga xam ne dina leen ko nattoo ngir di bëgg a wàcce seen garaat wala ngir di leen bëgg a toroxal wala ngir rek mbir mu metti di leen dal borom bi weesu na ak màggaayam muy def jaam bi yu metti ngir rek mettital ko wala ngir rek toroxal ko te fekk jaam booba yàlla rek ko ñor fekk jaam booba xaritam la fekk jaam booba moom borom bi gërëm na ko loolu borom bi du ko def weesu na loolu waaye fu mu tegee jaam bi natt yu metti yooyu lam jublu ca loola mooy yëkkati ko yëkkati goo xam ne daf ko ci gën a jox ngërëmam gën ko caa jox xaritoom gën ko caa jox ay àjjana ak fay ak ay mbir yoo xam ne day tax ëllëg mboolem nit ñi buñ ko yëgee dañ koy ñeex ba mébétoon sax yàlla nattoo woon leen lim ko nattoo ngir ñu àgg fi mu àgg xoolal yaay Maryama nattu bi ni mettee waaye bokk na ci fay gi ko ci borom bi tabaaraka wa taala fay moo di ne gis nga borom bi tudd histoire am bii ci alquranul karim di ko ci tagg di ko ci yëkkati alquran nga xam ne mooy téere bi gën a tedd ci téere yi di wax ji gën a tedd ci wax yi ndax mooy waxi yàlla ñépp di ko jàng ba ilaa yawmal qiyaama yàlla tudd ko ci xam nga ne loolu lu ko gën a rëy ak yëkkati ko loolu rëy na te yàlla mi ngi ko joxe ci nattu bi metti bii te àllaaxira nag foofa la gën a rëy moom yaay Maryama faatu na tey ma nga ca àjjana ya di gis xéewal ya ko borom bi tabaraka wa taala jox di gis teraanga ya ko fa borom bay jox di gis wàccuwaay bu rëy ba ko fa borom ba jox fan la ko borom bi jaare ba jox ko wàccuwaay yu rëy yooyu mooy ci nattu yi nga xam ne moom la ko jotoon a teg yàlla nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne bu leen nattoo dañuy muñ yàlla nañu yàlla boole ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne dañuy xam ne day borom bi tabaraka wa taala du nattu kenn ngir suufeel ko waaye dafay nattu nit ki ngir yëkkati ko ak ngir gën koo dolli ak mbëggeelam yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne bu leen nattoo daf leen di dëgëral ba nga xam ne dañ ci mën a am ngërëmam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا